soo dajalee limu doomu aadama yi di yokk saa su ne bañ a taxaw di accroissement naturel de la population ak yokkuteefu dëkkuwaay yi ci kaw suuf extension des habitations dal di ci boole mbéy mi jël suuf si domaine agricole élargi faw jur gi ñàkk barab gu yaatu gu muy dunde dina leen andil sax jafe-jafe gu tar gu dul yombal seen nekkin ci àll bi te jur dafa laaj barab bu yaatu lii lépp nag soo ko tënkee mooy faral di andi jàppante gu metti ci diggante sàmmkat yi ak béykat yi te jamono ji mu bari lool ci goxu Afrique sow jant Mali Niger Nigeria Burkina Faso dem sax ba yegg Tchad te Afrique boo defee jàngat ak ci gëstu gu leer xeet yuy dundee mbay ak xeet yuy dundee càmm dañoo wuute bokkuñu ay waaso lii day dem ba su féewaloo amee andi xeex gu metti ci ñaari xeet yi wuute yi di doon lu naqaree fay su xasee ba tàmbali ba ay bakkan yu bari di ci rot jur gi ñooy ruur wutali toolu béykat yi lekk la fa nekk ba pare yàqu ko lii nag mooy faral di andi musiba gu rëy jot na wut ci pexe ndax béykat ak sàmmkat kenn munta dem bàyyi sa morom ku ci nekk danga soxla suuf ngir say yëngatu di liggéey léegi nag faw ku ci nekk nangul sa morom lu mu moom bañ koo jalgati ngir jàmm dellu si waat ci seen diggante jàmm moo gën fuuf ab ay te lu ko taal fayu ko